أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا أهل الدار الأرحم asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di sàkku ci yéen ñaan di leen ñaanal yàlla ndax lii nu bokk nangu ñaan ci coobareem ak kattanam xaj na ci li nu bëgg lépp mooy jàmmi àdduna ak njëggalu àllaaxira yërmandeem yàlla na ko yàlla defal. kon saar wi ñu génnoon muy Izaa Jaa Nasrullah bu ñu paree ci mula asaat yiñ ci def ñu fas yéene jàng tabat yadda ak xulwa bu mënee egg fàllax ak naa si ñu def ko su ko mënul ñu xaar ba beneen incha allah ñu mottali loolu. kon ñu ngi ci ñaar fukkeel ak benn ci diggante am meeta ak suuf. saar wii di Izaa Jaa xam ngeen ni mooy jëmmi saar bu mujj a wàcc. waaw moo tax nee na bi mu wàccee yonent bi daa xam ni annahu qad iqtaraba ajaluhu ab digam jige na li qawlihi Muqaatil ci waxi Muqaatil ma nasala ba mu wàccee qara'aha jàng na ko nabi sallallahu alayhi wa sallam ala asaabi yonent bi jàngal ko saaba yi wa fii nekk na ci ñoom Abubakar wa Omar wa Saad ibnu Abi Waqaas wala Abbas fa farihoo ñu daal di bég ñoom wastabsaroo ñu kontaan wa bakkal Abbas baayam boobu jooy fa qaala lahu nabi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko maa yubkiika loola jooyloo yaa am yow sama baay tax Abbas qaala mu ne am ni ko nuxiitu tàggeef namala ila nafsika ilayka ci yow nafsaka sa bakkan ndax saar wi bu wàccee yàlla xamal ne mat na ak li mu la ci wax ci Makka ubbiku na ca moo taxoon mu yónni la kon dafa mel ni mbir yi mat na ca mooy la Omar waxal ni isa badda amrun bada naqsoo bu mbir mat isa tamma amrun bada naqsoo bu mbir matee rek wàññi ko cay topp. qaala innahu yonent bi ni ko kama xulta ni nga ko waxee rek la waaw sama dig jige na moo tax yàlla wax ko ni ko fa sabbi bam ko ne ci Izaa Jaa Izaa Jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba mu xam ni kon ginnaaw yàlla sàbbaaloo na ko nag yàlla muy sàbbaa fu mu toll rek kon nag léegi mbiram jege na. nee na faasa dund na baada ginnaaw saar wi wàcce sittina yawman juróom benn fukki fan muy ñaari weer maaru ya fiha muy li ñu solo waxi la am ñu ne nasalat mi ngi wàcc fi mun na baada ayaami tasriix ginnaaw ñetti fan yooyu fi ajjati wi daa ci aj gi mu tàggoo xeet wi te loolu xam nga ne atum fukkeel la. fa baka Omar jooy wal Abbas fa qiila lahuma ñu ni leen asa yawmu far'in lii bisu mbégte la fa qaala ñu ni bal fii nahyu nabi tàgge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci ay ixbaaru bi mooti mooy xibaar ni yonent bi mi ngi génn àdduna. waan ibnu Omar nasalat asi soora saar yu wàcc na bi Mina nee na fi ajjatil wida ci ajuk tàgg tooga suma nasalat topp mu wàcc al yawma akmaltu lakum diinakum xam nga aaya boobu bi muy wàcc bisu Arafat la
yent yàlla Muhammad mi ngi war ci gileemam ga xaswa diggante tàkkusaan ak tisbaar yàlla ne al yawma tey ak maltu matal naa lakum diinakum seen diina wa anamtu alaykum ni'amati mottali naa ci yéen sama xéwal ah fa aasa nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dund baada samaaniina yawman juróom-ñett fukki fan moom aaya boobu su ma nasa topp wàcc ayatul kalaala ca nisa yastaftoonaka fil kalaala fa aasa dund na baada ginnaaw ba xamsiina yawman juróom fukki fan su ma nasa la topp mu wàcc xuppaate wattaqu yawman turjoona fii ilallah fa aasa dund na baada ginnaaw ba ihda wa isrina yawman ñaar fukki fan ak benn allahu akbar waxiila sabatayam am juróom ñaari fan kon luy jëmmi saar isa dia moo ci mujj a wàcc luy jëmmi xuppaate wattaqu yawman turjoona fii ilallah moo ci mujj a wàcc lu ñuy jëfandikoo yastaftoonaka fil kalaala moo ci mujj a wàcc ndeysaan waaw nee na bi mu ko defee am na ñu ni daal am na ñu wax lu dul loolu waaye daal noonu la demee kon ñu daal di tàmbali li nga xam ne mooy sooratu tabat yada sooratu tabat yada mi ngi nekk saar woo xam ne Makka la wàcc li ko waral nag ca yàlla dafa wax ci alquran yi wa ansir asirataka al aqrabin Muhammad waaral sa jige ñaale yi ndax am na ñetti at yàlla di yum le rek li ko yàlla yónni di ko wax xarit di ko wax moroom ma ñaa Muhammad ibn Abdullahi de yàlla da ko yónni mooy rasulullah ñu di ko jotulante ndax Muhammad daal am na problème dañu ko taggoon ci màkk ñoom ñëpp ni xale bu baax a ngi nii bu yaroo ngi nii bu am kersa ngi xamul ban baay lay dem bu ko taggoon am googu kersa ndeysaan di ko yàlla ma yónni xamul ban baay tëx lay dem xamul ban bàjjen lay dem mu di ko yum la rek ndeysaan ba yàgg yonent bi yàlla ni ko wa ansir asirataka al aqrabin waaral sa jige ñaale yi sa giir gi wax leen li ma la wax dellu ni ko waarit fasta bi ma tuumaru waarit anil jaahiliin biralal xottil gaaralal xaañal bul ci ñeblu dara li ma la digal wax ko ñoom ñëpp bul bàyyi kenn Muhammad ni waa man kër kan lay dem ci bàyyi kër ku ma dem su ma fa demee wootee fa kaam ak moom jàmm dana ma fa fekk waaye ka ko noonu dama fa fekk te lii ñëpp ci bokk yam gis nga système boobu yonent bi doxale sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu anhu doxale woon na nu mel noonu dëkk bu mu mën a doon mu masa doon rek ci dundam am na fa kër su demee dal këram ñëpp fekk ko fa noonu la daan doxale dëkk bu mu masa dem rek am na fa kër bu demee dal këram ñëpp fekk ko fa ñu jubóog ñu jubóowul ñëpp xam ni sëñ bi la ñuy seeti ma nga këram yant bi nag moom nam doxale mooy daa dem ba Safa njël mu commencé woo askan yi ginnaaw yàlla nee na ko waaral sa famille woo leen ba mu demee daal di woo bunti kër yëpp ya bani Abdi Manaaf ya bani Abdi Mutalib ya bani Abdi Daar ya bani Umayyata woo ñëpp ku mën a dem ku mënta dem yónnee
ndeysaan moom la ni sallallahu alayhi wa sallam génn xaraja sallallahu alayhi wa sallam ata saida safa ba mu yéeg safa faata fa mu xaaju ni ya sabaa coytu naa leen ci subak jàmm gi faxaala ñu mën a sala si yaati fi kan mooy xaaj ci foofu ci fajar gi xaalu ñu ni muhammata faj tamoo ilay ñu doojaloo jëm ca moom faxaala mu daal di woo askan yépp ba ñu ñëwee faxaala mu ne araytum law axbartukum anna qaylan taxruju bi safi asal jabal akuntum musaddiqi qaalu ma jarabna alayka kasiban qaala fa inni nasirun lakum bayna yaday asabin shadid allahu akbar ba ñëpp ñëwee mu ni damay wax ak yéen li may wax ak yéen mooy bu ma leen di woon xur wi am na fas wu ci génn jàmbaar war ko bëgg a dal ci seen kaw ndax da ngeen ma ni dëgg la ñu ne ko waaw mosoo ñaxtu ci yow ay nar loo ma sa wax nga dëgg mun leen kon nag xam leen ni man na yàlla yónni ci yéen ma di leen waar ci diggante mbugal gu tar gu nekk seen kanam may seen yonent bëgg leen a xettali ndax jantu dunduk àdduna egg na takkusaan mooy jëkkanteeg jant bi balaa jant soo ma xettali leen faxaal Abu Lahab ni bëri jóg ni ko taban lakk maa jamatana ilaa liyaasa dajale woonu ludul ngir lii ni ko waroo ko rus waroo jomb lii Muhammad yaanu yépp ni ko sëyi loxo ya joxoñ kilifa baaxul joxoñ wayjur baaxul joxoñ ku lépp martaba baaxul sànni koy loxo suma xaama topp mu daal di jóg dellu ca këram comme kilifa la am na baat ba mu ko weddee rek dellu la ñépp daal di weddi waaw ñépp weddi topp ko kon yàq na woote ba yàqal na boppam fanasala si soora saar yu wàcc bi saar yu wàccee falama samiat imraatu boo ko soxnaam déggee Ind ibnu Arbin boo ko Sufyaan baay Abu Sufyaan baay maa nasala li wàcc fi saw jiyaa ci jëkkëram Abu Lahab wa fiha min alquran la atta dikk na moom Ind wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa jalisun fil masjid yonent bi mi ngi toog ca Kaaba ga nee na indal Kaaba fa Kaaba ga ca jàkka ja wa maaw mi nga ànd ak moom Abubakar radiyallahu anhu wa fi yaddi yaa nekk na ci loxol Ind mu ni Muhammad rambaaje gim rambaaje boromam ak Abu Lahab sama jëkkër tey rek lay toj kimiñam mu yor benn xeer nee na falama waqafat ali ba mu taxawee ci kan mu yonent boo ko dóor xeer wi axsallahu basara yàlla jël gisam ba muy bët ba an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam falam tara gisul ila Abubakar dong la gis fa xaala ya Abubakar inna saahibaka mu ni yow Abubakar sa àndandoo bi xat balaxa nii jot na ma ne annoo yaajoo nii daf may ŋàññ wallahi law wajatuhu bu ma ko amoon bu ma ko fekkoon la darabtu danaa dóor bi asal feer yi ci wile xeer fàmmahoo gi mi ñam wallahi inni la xaatiloo danaa la xaayiloo maa ngi koy wax ni Muhammadan lañ ko tudde woon mu sàmm man ku ñu ŋàññ laa ko tudde asay naa moo ne nañu ko wa am roo mbiram abay naa bañ nañu ko wa diinoo diinem xale naa bañ nañu ko suma sarafat topp mu soppeeku ñibbi fa xaala Abubakar ya rasulullah ama taraaha xanaa gisoo ko
raat ko gis na la xaala maa raat nii gisuma la gisuma faxat axasa laahu yàlla jël na basara gisam an nii ci man wa kaanat Quraysh tusamma di tudde rasulullahi alayhi wasalam sallallahu alayhi wa sallam musammaman ngir li ko kooku tudde muy indi moomu jabaru Abu Lahab ñaari saay yooyu waaw su ma yesoo buunuhu topp ñu koy ŋàññ bu tar te fekk na bi loolu di wàcc ci moom fekk na kat Abu Lahab jëloon na ñaari doom yu góor Utbatu mooy mag ak Utaybatu ñu takkoon ñaari doomi yonent bi muy kan Saynab ak Roqaya ñaari doom yu góor yee takk leen xoolal lool rek ngir bëggoon dereti Muhammad booba doonagul yonent ndax Abdullahi ak Abu Lahab ñoo bokk benn baay bi ñaari doom yu góor yooyu màggee mu ne dama leen takkali ñaari doom yi Muhammad yi ak Khadija ndax ay noobal lañu waaye bi saar wi wàccee la Abu Lahab ànd ak ind ni ko bés ni ki tey sunuy doom yu góor Utbatu ak Utaybatu wàcc nañu Saynab ak Roqaya ndax lii nga wax sunu papa kii ni ko lii nga wax sunu jëkkër mënta ànd ak nuy denc sunuy doom Utaybatu rakk ji moom rakk Utbatu dafa dikk ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog mu xotti mbubam boole ni ko wàcc naa sa doom yonent bi ni ko yal na la yàlla booleeg xaj ci xajam yi moo tax kooku mi ngi des ci njëgg ma kere bi nga xamee ni lañuy waaj di def karawaan di dem bàyyam ni ko dégg nga lii la Muhammad wax kenn gënu ko di ab jibar na nga moytu foo mën a nekk bul dox yow dong bul wéet ba ñu demee ba war a tëdd ci guddi gi tëdd ca digg saako yi lépp wër ko jéggi ji wër ko ñu jékki-jékki rek aji xaacu ñii ni gaynde gu jur la gu nekkoon ci wet ga dikk rek mu ni wutu leen man lay wut dikk ba fekk ko ca digg ba rek mu yëkkati ko dij ko rek daal di koy ngàdd xët ko rek foofa la dee ci ngir sababu ñaan nga yonent bi ñaanoon ñaan yàlla ko ne ko yàlla na la yàlla boolee ko xaj ci xaja bi moo si yaaj mal radiyallahu anhu ni xamisu xayrul wara mbobu mu ngën ji mi def xat sàqoo xotti na ko Utaybatun booleeg wàcc doomi Muhammad ci sababu saar yu wàcc fa jasaahu lahu bil faxam yàlla daal di koy fayee gar googu noonu ko Muhammad ñaane woon ab xaj ci xajam yi yàlla na la yàlla booleeg moom bala ñuy jàng saar yi Abu Lahab nag daal di rus yant bi nag ni duma ko bàyyi dama koy fekk fi nga xam ni mooy biir këram ndax jombul nit ñi moo tax mu rëy maa nangul fekk ko biir néegam daal di ko ni ci guddi góor gi dama dellu si woon di waxtaan ak yow ndax yaay sama baay lii ma yàlla jox te yéen sama baay bokk genn gaño ma dikkaat di wax ak yow fekk na mi ngi yor benn mbote di ko xortal di ko jox dara ndax yaayam daa dee ama lu mu nàmp ndeka mu amoon ni capp kàddu gi rek mu ne ko bul eggale su ma la gëmee mbote bii may jox lekk ngir bëgg ko sowee ndeyam ju dee dina la gëm mbote bi tàllal baatam wax ca kaw ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah seedeel Muhammad ni ko yàlla la yónni mun ko ay ca génnal yow kan nga di jibar bay jibar mbote yi jibar jaam yi jibar gone yi ñépp di la gëm ba xar mi sax génnal fii la mu jëg moom jéyi gëm ko ne woon jéyi loxo ya nag yàlla wàcce ci saar wi gis nga sunu borom tabaaraka wa taala xoolal xul yaa ayyuhal kaafiruun yàlla dañu woon Muhammad xul
xul wala ahad yàlla da ko ni xul xul a'uuzu bi rabbil falaq yàlla da ko ni xul xul a'uuzu bi rabbin naas yàlla da ko ni xul bu doon nit ay wax daa ko xul tabat yadda waaye yàlla ni ko dandul ma saagaal ko sama bopp ndax saagaal sa baay kenn du ko wax nit bismillahi rahmaani rahim yàlla wàcce ni tabat perte na alkuna yadda abi lahab ñaari loxoy aba lahab yem ni jëyi seydina muhammad joxoñ koko nekk loolu moo ko alak wa tabbate moom it alkuna perte na waaw ndax mbugal ko yàlla jëme waaw mu ne man suma alko in kaana ma yaqulu ibnu axi xaqan bu fekkee la sama doom mbokk mi wax dëgg la fa inni aftadi minu bi maali danaa jotoo sama alal wala di ak samay doom yàlla daal di dolli ni maax naa jariñul anu ci moom maalu alalam wa maa kasaba ak lam fàggu woon ci alal su ma mënatu la liggéeyit loola dana ma dikkal mu jariñ ma yàlla ni wa maa kasaba ak lam fàggu lépp alag naa ko waaw sayes la xalsat naa jaaru naaran safara saata la abin wuy borom tàkk-tàkk boo lëgee foofu la ko yàlla y dugal de wa amraatu ak jabaram ja ñu koy wax umu jamil waaw bintu arbin amalatul atab kay yen waa konu matt ma daa nun ay dég yu bon ak i tooke da ko jaarale fi yonent bi jaar bëgg lu ko ci laal rek mu alku am na nag atab boobu ñu ko firee amalatu atab ña daan ka daan yenn kotu mattum rambaaj ndax rambaaj ni matt di def ak safara noonu lay def ay diggante noonu la daan def waaye ak lu mën a xew daal fii jiidaa nekk na ca loosam wa ab lun ak buum min masadin gu ñu dawas muy gu ñu raw ëllëg ca safara buum gom daan takke sayam woowu yàlla nga ko koy xaare def ko buumu safara boo liggéey moom la ñu takk ca loosam wa di ko diree ci safara fii ci àddunaat ba mu demee ba nga xam ni war naa faatu suñu waram jël na yawal na benn malaayika rek ba mu yenoo sayu matt wa toog ci benn xeer di noppalu rek malaaka wa daal di fab buum ga laxas ko ci baat bi rek xëcc foofa la dee noonu jëkkër ji nag di xaar moom mbugalum yàlla subhanahu wa taala kon tabat yadaa mi ngi noonu saar la woo xam ni bépp jullit boo xam ni xëy nga jàng ko ci sa yoon juróom-ñaari yoon incha allah doo dajeeg li nga xam ni mooy agresseur moom tabat yadaa saar la woo xam ni fa tabarakallahu ni mu mel soo ko bindee juróom-ñaari yoon bisub talaata sangu ca juróomi yoon yu toftaloo bis bu nekk nag nga sangu ca talaata bu ci nekk nga sangu ca ginnaaw bi nga ci sangoo juróomi yoon incha allahu rab cat liggéey yooyu yëpp buur yàlla dana ko dindi ci seeram mu tabat yadaa baax na lool ci boo ko booleeg alam tara kayfa lenn lu ci nekk juróom-ñaar fukk nga jaarale ko sa digganteeg say noon incha allahu yàlla dina la alagal say noon kon tabat yadaa ngoog kon noonu la wàccee ñu jàll ci li nga xam ni mooy sooratul ixlaas sooratul ixlaas mooy saaru sellal wi pas-pas la ko tax a wàcc mooy
nee na bi nga xamee ni moom sóoratul ixlaas wee ñu tuddoon muy tabat yadaa dañ caa tudd li nga xam ni mooy noonoog yéefar yi bañ ko ca tuddee surtout Abu Lahab ñii ni saar wi li ko tax a wàcc mooy lixlaas sallallahu alayhi wa sallam dañu ko ni dañoo bëgg nga xibaar nu sa yàlla yi ban melokaan la mel ndax sunu yàlla yi përëm la yii weñ gu ñuul la yii dañ leen tabax mun leen sama yàlla ji daal bokkut ak benn yàlla ci yooyu ba mu ko defee nag am ñu ni ibnu salaam muy asmaawil dafa dikk ba mu déggee génnu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci màkka dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi ni ko anta ibnu salaam mu ni ko waaw alimu yasriba borom xam-xamu medina qaala naam qaala ansiduka allaha lasi ansala tawraat ala musa maa ngi lay jébaane ci yàlla mi nga xam ni moo wàcc tawraat ci musa attajiduni fi tawraat ndax fekk nga ma ci tawraat man muhammad qaala ansib rabbaka askana leen su boroom fartajja yonent bi ne tekk nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala lahu jibril ni alayhi salaam ni ko wal waxal wallahu ahad ila axiriha fa xaraa yonent bi jàng ko fa xaala ibnu salaam abdullah ibnu salaam ni ashadu seede naa ngi seede annaka naka yow rasulullah yaay ndawal yàlla wa anna allah naka yàlla yusiru ko dana la kaweel wa yusuru diine ka dana kaweel sa diine ala da diyaan ci diine yëpp ini naka man laa judu wallahi fekk naa sifataka sa melo fi kitaabillahi ci téere yàlla tawraat yàlla naan la yaa ayyuhan nabi yow yonent bi innaa nun arsalnaa ko yónni nan la shahidan nga aji seede jaam ñi ëllëg ni ñuy dekkee wa mubashiran tey nga aji bégle wa nasiran tey aji xuppe di bégle ci àjjana di xuppe anta abdi yow yaay sama jaam wa rasuli yaay sama ndaw sàmmaytu ko tudde naa almutawakkil aji wakkilu jë lasta bi fasin doo ko ñaaw jikko wala bi xalisin doo ko talub xol wala saxaabin doo coowkat fil aswaaxi ci marché yi wala tuj si doo faye bi sëyaati ci ñaawteef mislaha doo faye tollu bon walakin taafoo dangay bale wata soow ngay jëlale wala yàq bi doo wallaahu yàlla du ko ngëp mukk di ko faat atay tastaqima lu dul mu jub xocc almillatul mu hooja diine yu jàng ya waaw ata yaquloo ba ñëpp àndandooy wax laa ilaha illallahu yaftahu dana ubbi biha ci moom ayunan ay gët yan yu silmaxa woon waasaanan ak i nopp su mon yu taxoon waxuloo man ak i xol xulfan yu ñu xomboon lii la abdullahi ibnu salaam wax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko daal loolu laa foogoon loolu laa jàngoon ni bu ma la laajee yàlla lii nga may wax bu ma la nee ndax fekk nga ma ci tawraat lii nga may wax kon loolu mooy sababu xul wala ahad bismillahi rahmaani rahim yàlla xam le ni moom kenn la xul waxal o moom yàlla allahu yàlla moomu ahadun kenn dong la ci ay melokaan ak i jëf allahu yàlla samadu mooy kenn ku ñu jublu ci mboolem aajo yi muy fajal ñëpp aajo ci kenn du ko fajal aajo moom mooy cappa coli yàlla moom lam yalit jurul kenn kon dàq na ne kenn xeetoowul ci moom walam yuulat te kenn juru ko kon kenn du maamam du xeetu kenn kon dàq na ak soso ci kenn walam yàkkun nekkul loo jege ñeel ku fa nawle
ahadun kenn amul dendandoo amul kenn ku muy égalité moom yàlla loolu mooy xulwa kon xulwa allahu ahad mi ngi noonu waaw kon xulwa fa tabarakallahu amul saar wu mel ni moom ndax ñetti rek ab kaamil la ñetti ab kaamil la moom xul wallahu ahad waaw kon mu dikk di wéral tawhid moom xulwa di delloo jaamukatu xiram yi wa isaaran ak di xamle bi antal bi anna man taallaqa bi billah képp ku wàkkilu ci yàlla yukkiluhu ila xayri du ko boole keneen wala yaatari du ko gaar usmun njàqare wali asi sóorar ñel saaru yu asmaun kasiratun ay tur yu bari wa siyaadatu asmaa yi tur yu bari nag tàddul day tegtal ala sarfil musamma ci teddu lu ñu ko tudde anaaha ko la gën a bari ay turandoo day tegtal ni moo la gën a tedd anaaha day tal nag baadum ila isrina isman ñaar fukki tur am na ko awla ba ca jëkk al ixlaas tudd na ko sellal saaniya ñaareel ba tudd na tansil salisuwa ñetteel ba tajrid tudd na ko saalu rafleelu ndax li ana man taallaqa biha tu jarridu anil axyaar képp ko ajo maanaay xul wallahu ahad dina ko sellal dina ko rafleel ci ay caaxaan rabiwa ñeenteel ba tudd na tawhid li annaha daalatun alay aji tegtala wéetal yàlla ndax yi ci nekk gisoo kenn ku ni mel xaamisuha juróomeel ba najaat tudd na saaru mucc li najaati xaar yaa ngir mucc ki koy jàng mina naari ci safara saadisuha juróom benneel ba el wilayatu tudd na ko li anna man taallaqa biha ataahu llahul wilaya képp koo xam ni ajoona xul wallahu ahad ay maanaam yàlla jox ko wilaya saabiha juróom ñaareel ba tudd na nisbatu li xawlihi fi sual ansib lana rabbaka fi mu jaaroon nag abdullahi ibnu salaam saamina juróom ñetteel tudd na maarifa saaru xam yàlla li anna man fahima ku ko dégg arafa allah taala day xam yàlla taasuya juróom ñeenteel ba tudd na aljamal taar li talaalatiha ngir tegtaleem ala jamalillahi ci taaru yàlla itisaafu bil kamalaat ak meloom ci yu mat wattan si aku sellam ani na xaysi ci wàññi ko asura fukkeel ba almuxasxasatu tudd na ko ay almubriatu luy deñale mina sirki ci bokkaale wa nifaax ak nafiq adi asara fukk ba ak benn almuawisatu tudd na ko ay almuasinatu aji sëŋe li xaar yaa ki ñeel ki koy jàng min fitani dunya wal axira fitna ya àdduna ak alaxira saani asara fukk ba ak ñaar tudd na samat li sikri ngir tuddam fiyaa ci moom saalisu asara fukk ba ak ñett ca tur ya al asas tudd na ko fondement li annaha aslu diini mooy cosaanal diine wala addisin ak ñeel addis aussi sat fondement nañu samawaatu sappi asamaani juróom-ñaar wala arduna sappi ak suufi juróom-ñaar allah xul wallahu ahad ci xul wallahu ahad la taxaw rabi wa asara fukk ba ak ñeent almaaniatu tudd na ko aji tere ji aji aar lianna tam nahu day a tere fitnatal xabri fitnay bàmmeel ku koy jàng wala ñu koy jàngal waasa bi naari ak mbugalu safara xaamisu asara fukk ba ak juróom ca tur ya sootul mu'tadir saaru teew lianna malaykata malaaka yi tahdur dañuy teew listimaaiha ci déglu xulwa isa xuraat bu ñu koy jàng saadisu asara fukk ba ak juróom benn al munfarida al munafira tudd na ko aji dawloo li ana shayatin seytaane yi tanfiru day daw inda xiraatiha fa ñuy jànge xulwa saabi asara fukk ba ak juróom ñaar sootul baraati tudd na ko li annaha ngir moom baraatun day dañtale mine sirki ci bokkaale saamina asara fukk ba ak juróom ñett al musakkira tudd na aji fàttale li annaha tusakkirul abda day fàttalib jaam xaalisa tawhid sellu weetal yàlla taasio asara fukk ba ak juróom-ñeent anuur saaru leer li àndaa ngir moom tu nawiru xalba day leeral xol al isrin ñaar fukk
nee na ñaar fukkeel sootul insaan tudd na ko saaru doomu aadama li àndoo ngir moom laaxi naa déet koom loo ñeel nit ana walif ko ndax ko amul tawhid amuloo dara ko am tawhid am nga lépp waaw kon mbokk yi ñu ñëwaat léegi ak yéen